waaw tey de dañoo xam nga artisanat dafa am benn révolution bu ñu war a taxawal actuellement nii dafa am révolution bu ñuy taxawal mooy yeesal doxalin bu bees mooy ginnaaw am nañu ay association am nañu ay fédération ñun dañoo bëgg a tax teg beneen tànk mooy bokk système bi muy politique moo ñu indi mouvement des artisans pour le développement et mouvement des artisans et alliés pour le développement du Sénégal looloo ñu tax waaw xam nga politique Sénégal lañ ko ñaawale mais politique moom lépp loo xam da nga koy doxal ba lépp du ñaaw rek politique lépp lu rafet rek politique moo tax mu rafet léegi nag mais Sénégal ni ñuy politique yi moo tax nit ñi ragal politique waaye politique dara neew si waaye dañoo bëgg indi politique bu bees mooy politique bu gëm sa réew investir sa réew def sa réew jaay sa réew loolu politique boobu si lañ nekk kon Madd day politique. waaw mouvement bi artisan yee ko lal mu ñoo ko téye waaye dañuy yaatal artisan yi ak ñëpp ñoo xamante ne dañ leen desal ginnaaw muy pêcheurs yi nappkat yi di sàmmkat yi di baykat yi di chauffeurs yi ba pare doog a nag client wu artisan yi moo tax ñu ne artisan et allié léegi nag li ñu taxaw mooy réew mi jag loolu ñu taxaw ndax boobu ba tey indépendance ba tey ay politiciens ko yor te doxaluñu dara dañoo bëgg a ñëw nu wane suñu gis. waaw boog ngeen ko déggandoo comme sëñ Fallou Ndiaye ak ñu gis ay leer yu am solo. ñu nuyu ñëpp waa Madd yëpp ak yëpp maam ak artisan yi di rafetlu li am na solo vraiment di ñaan daal mu jëm ci kanam doon ñu laay ñëpp daal waaw li ma ci sànni nag vraiment tamit am na solo ay nit bu ñu nekkee ànd dañuy am ambition te lii ambition la kon nag yàlla motale. quant à Madd nag c'est important parce que mën ñu fay nekk ci dëkk bi di defar dëkk bi bokk ci tamit di participer te amuñu benn droit ci yenn instance de décision yi ndaxte boo demee ci mairie bi dinaañ la kii artisan bokk ci def commerce transféré kon loolu aussi ba des artisan ñi ngay fay OVP fay patente kon il est temps aussi ñu mën ci bokk nit nag suñ la jox soo toogee di xaar defuñu la da ngay dem jël kon nag moo tax Madd ñëw wax jël li ñu moom daal. d'accord mais mouvement bi daa mel ni mouvement artisan yi dong la wala ñëpp a ngi ci biir. waaw politique moom ñëpp a ngi ci biir da ngay teg rek boo teg active part rek képp koo xam ne gis na lu ko intéressant rek ànd ak yow da tey Madd ma teg loo xam ne bii am na intérêt ci dëkk bi ak nit ñi ba liggéey sàmmkat yi béykat yi yëpp mën na ñëw la ànd ak moom dem kon politique moom politique dong la da ngay teg ci programme keneen taxaw fa la xool ne lii amal na ma njëriñ mën naa cee bokk wala ma ci ma ànd ak yow daal kon politique moom dafa yaatu quoi c'est large.